أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل راحة القلوب بمدح الحبيب المحبوب ومنح المادحين له بكل مطلوب أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله شهادة أذاقرها إلى يوم القيامة بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbaki ganabu no sante yalla du julli ci yonenti bi ali salam ak njabotam ak sahabam ak njabotu yonenti bi yeb ñu ngi julli ci ñom ñaan yalla yakku sen yermane yakku sen leer ci barke yonenti bi alihi salam du nuyu mbolam tabarakallah julit tabarakallah wayatimin di nuyu khalifa sen roy di ci jital serigne babakar si mansour di ko ñaanal yalla tawfiq taysir njabotu cheikh sayyidullah haji malik yeb ak njabotu serigne touba ak njabotu mam khalifa ndias njabotu mam cheikh ibrahima ndias serigne habib ndjay bu sura tabarakallah ñun koy nuyu diko ziyara di ziyara soppi yonnati bi ali salam ziyara mbolen ko xamne ya nga baye xal rtv rawatina emission kepar sina mohammed ngeen andak sen xarit sen soppi oustaz mohammed ndjay soppi ndami ndanan rtv tabarakallah ñu soxna mère aja mère sefa tabarakallah kawlak ñu koy ziyara haji malik djouf ñu koy ziyara feden tabarakallah ak njabotam soxna mam fama mohammed tabarakallah liberté 6 ñep ñu ngi leni ziyara ziyara soxna fatou fay tidiante bobo talib cheikh sadul abi borom gel mi ko ci nimsat ñi ngi ziyara wa cote d'ivoire al haji malik musaw tabarakallah ak cote d'ivoire gi yep tabarakallah di jël ñoom ñoo bi di ko tek ci loxo al haji malik saw nuyu wa bene tonto serigne ak sunu yompagne bobu soxna kumba nuyu wa murtani haji murtada tabarakallah wa morok ñep ñu ngi lay nuyu a itali seri ibrahima ndaw ziyara soppe yonenti bi alayhi salam ziyara soxna mam solo c'est serigne touba bo mu ba touba mom day baye xel rtv bu baax ñu koy ziyara bokki yene nga andak sen soppe sen xarit oustaz mohammed ndjay soppe nebi ci sidina mohammed ci keparu sidina mohammed sallallahu alaihi wasallam ñu nekkon ak yeen ci yonenti bi ali salam waxna la karagu ne wa khati'un abhuran ya an biha sabaqa al jami'a min nazrati wal hubbi wa ruhmi sibna muhammad dognu fuk geej mom yonenti bi ali salam di fa jaar di fa qus di sabbal borom bi subhanahu wa ta'ala ki ray bu ne yonenti bi am lu fa sax bi fuk jone at ak ñaar bi fuk jone at ak ben bi yo bi fuk jone at bi jurom ñent jone at bi jurom ñet jone at bi juroom ñaari juney at bi juroom ben juney at bi juroom juney at bi ñent juney at bi ñett juney at bi ñaari juney at bi ben juney at sayyiduna muhammad nek ci kirayo yo bi mu genné ci kirayo ndax khudratun suma ikrami wa ma'rifatin safa'atuhu wa hudan judin wa min hikami kirayo yep sallallahu alaihi wasallam da fa jaar di sabbal borom bi di tuddu yalla di jaamu yalla di tudd yalla di jaamu yalla mom sallallahu alayhi wa sallam kera bi nga xamé ni gene na ci qudra minnatun min qabla azam wa rahmatun wa sa'adatu lil mustalimi karamatun ba'daha fil adi manzilatun hidayatu wa nubuwatun fala tahimi wa rifa'atun ta'atun mawla safa'atuhu fiha tamam li za tartiba fahtakimi ganna bu bu sallallahu alayhi wa sallam dafa qus fuki geej geed nako mom sallallahu alayhi wa sallam wa qatun abhuran ya an dis geej sallallahu alayhi wasallam qusko di jaamu yalla ganna bimu genee ci kera yoyu ndax yalla def na ko kulli geej so pare da nga wara sangu yow yonnati bi ali salam yonnati bi jaar ci kera yoyu kera yu teranga kera yu katan kera yu teranga kera yu geeju katan geeju teranga geeju xam yalla geeju ramu geeju njub geeju tabe geeju xam xam hikma sallallahu alayhi wasallam jaar fa ganna bimu genee ci kera yoyu bi mu paré nak yalla jël lèr yonnati bi ali salam ndax bamuy def lolou lèr kessala boba lèr la yalla denk gour ko ci kenn ci ben ndig yalla jël yi lèr yonnati bi ali salam denk ko ci ndigal adam ali salam ci ndigal mam adama mi nga xamna moy abal wara jël lèr yonnati bi def ko ci ndigal adama bi mu jëlé lèr yonnati bi def ko ci ndigal adama malaki dañu tourné dañu ñëw di wor adama malaki yep dañu def sappé ñew taxaw ci ganna adama di xol adama lan mo tax ñi xol adama leeru yonenti bi nekk ci ndigal adama
leer gi nga xamne mo nek ci ndigal adama leer na ba gëna kawé jant leer na ba gëna kawé wër wu am fukki fan ak ñent leer gogu daldi jaaxal malaaika yi leer gogu daldi jaaxal malaaika yi malaaika yi ñew ci gannaaw adama di wër adama di sappi wu di wër adama di wër adama di xol leer gi di xol leer gi ba adama mujjé jaaxlé adama bi mu jaaxlé na wa yalla malaaki nek ci sama gannaaw lan lañ may xolé lan motax ñi nek ci sama gannaaw bu may xol lan la yalla nako sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam dafa af leer guma def ci sa ndig leer guguma def ci sa ndig moy leer muhammadu rasulillah leer gogu lay malaaika yu xol motax ñi nek ci sa gannaaw di la xol te xef adama ne yalla malaaika yi bëgg na leer gi ñu xol ga indil ko nga indi leer gi ci sama kanam yalla tourna leer gi def ko ci jëw adama malaaika yi tourna at jakarlo adama ali salam di xol jëw adama bi di xol leer gi yalla def ci adama moy leeru yonnati bi ali salam leer gi yalla def ci adama moy leeru sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam malaaika yi tok jakarlo adama di xol adama di xol adama di xol adama di xol leer gi yalla def ci adama ali salam muy leer yonenti bi ndax kare bi ko yalla defé ci jow adama bi adama jëm leer na ba melni projecteur bo taal wala mu gën ko leer ngir leer yonenti bi adama na yalla leer gi dal bëgg na gis leer gi bëgg na gis leer gi bëgg na gis leer gi yalla jël leer yonent bi ali salam def ko ci barom bi ci barom taaye bi adama kere bi mu gisee leer yonent bi ñu branche ko ci barom bi leer nañ ba melni jama leer nañ adama rafa daanu tuddu yalla na allahu akbar yalla rek ka mag allahu akbar yalla rek ka mag ngir bi mu gisee leer yonent bi ci barom bi mune yalla ndax leer gi desna yalla nako leer gi desna kat leer desna ci leer gi munako moy ban munako leer abubakar siddiq ang fi leer sayyiduna umar ang fi leer sayyiduna usman ang fi leer sayyiduna ali karamallahu wajhuhum ang fi adama na yalla dama bëgg kat leer yoyu dess dama bëgg kat leer yoyu dess nga def ko ci sama barom yi dess yalla jël leeru abubakar def fi jël leeru sayyiduna umar jël leeru sayyiduna abubakar def fi jël leeru sayyiduna usman def fi jël leeru sayyiduna umar jël leeru sayyiduna umar def fi jël leeru sayyiduna usman def fi jël leeru sayyiduna ali def fi yalla nako leer gango kon yonentiba ali salam moy leer gi nga xamne mom la yalla denkon adama ali salam moy lillahi nuru yakunu allahu mudi'ahu abal wara tahiran fi tahir suyami Cheikh Sidi la Hadja Malik neena yalla dafa jël leeru yonnati bi alayhi salam denku ko adama alayhi salam adama nek ak mom ci aljanna kérok be koy yalla wacce ci kaw suuf ba adama defé limu war la ko yalla téré won shaytan ñu and ak jax jaxal ko ba adama def limu warta def kérok be koy yalla wacce ci kaw suuf yalla dafa toxala leeru yonnati bi def ko ci ndigal adama dafa toxala leeru yonnati bi alayhi salam def ko ci ndigal adama nako adama nak leer gi bul ci moy yalla leer gi beug na nga jaamu ma ci leer gi nekune n'importe ki jigen moy jurk melni yalla xamal adama nako sang adina ak lakhira la def ci sa ndig moy sayyiduna muhammad adama kerek bamuy jël awa kerek bamu tedde ci aljanna nelaw ni rek yalla jeki jeki rek bind awa ci chamoñam ci faaru chamoñam hawa yi adama yew gis hawa rafet lol taru jek lol adama nara jël loxom tek ko ci kaw hawa malaika nako adama amo sañ señu jël sa loxo diko tek ci jigen ji ndax lewogul la adama na kana binde won ko ci man ñu nako ankan ci yow la ko binde way lewogul la adama lan moy tax ma lew ñu ne ko da ngay def salatu ala nabi ci yonent bi da ngay julli ci yonent bi hawa nek sa soxna adama dal di julli ñaar fukki salatu julli ci yonent bi ñina 20 la ñina 21 la yalla nako sa digeent ak hawa daganal nako
kërak bi yalla wacce adama yalla waxna adama nak nako leer gi bu ko jox jigen ju xamul bopam leer gi jigen ju yiw jigen jo xamne jaamu katu yalla la jigen jo xamne jigen ju sel la jigen jo xamne ñepp ko yaaka leer gi fofu la wara def ndax ki mo wara yoon indi ci kaw adina mo wara ñital adina mo wara leral adina mo wara leral barsaq waye mo wara leral ëlëk ayyomal qiyam bunu taxawé kon koku warna am ay papa yu bax kon koku warna am ay nijaay yu bax koku warna am ay mam yu bax warna juddo ci fami bu bax parce que yalla ni univers bi melo kanu ak limu yakko terror yalla di xol rek ku gëna ki wara jur yonenti bi lam tazal fi damairil kawni tughtaru lakal umahat wal abaw yalla deñu ci univers bi mu melo kanu muy xol kan ma wara nek papa yonenti bi kan ma wara nek ya yonenti bi kan ma wara nek ki nga xamne mo wara jur yonenti bi ali salam adama sam lolu ba kero bi mi genn adina mom adama sisa leer gi dafa taxor ci yonenti yalla sisa leer gi dafa taxo ci yonenti yalla sisa adama xamne na leer gi mu ci sis adama kerek bi nga xamé dem na bëgg genn adina dafa o domam ji di sis munako sisa munako labay ka munako mang lay wax ne leer gi nek ci yow bul ko tiaxane leer gi nek ci yow bul ko jox jigen du xam mooy kan parce que ki wara leer gogou mo wara nek sang adina motax kon leer gi bul ko tiaxane si sa timin woyé ndigalu adama nekuna n'importe qui jigen mo wara nek soxnam moy tan soxno ba yalla bolé ko soxno bu gën ci soxni leer gogou toxalu dem ci ndaw soso day jigé ci gor gu bax dem ci jigen du yiw ndax yonenti bi leram kum nek rek ya nek jamono sang jamono ya ko elif leer yonenti bi mi nek leer fumu jaar rek jamono sa jamono ya ko elif sa jamono ya fa gëna bax ndax yonenti yalla sisa dan na wër kaaba gi kerek bi leer yonenti bi nek ci ndigam dan na wër kaaba gi leer ndigal yonenti bi na allahumma labayk ñi deg sisa ndigam di tuddu yalla na allahumma labayk bañu andolone sisa ñi ngi dégg ndigal sisli mi ngi tuddu yalla ndekata boba leeru yonnati bi ali salam mo nek ci ndigal sisa di labay kaw leer gogu moy toxulu di toxulu ba ci abdullah bu ci abdul muttalib toxulu ci abdul muttalib ñew ci abdullah gis nga abdullah kerek bi leer gi nekk ci mom jigeenu makka dañ ko dar fu mu genn jigeen ñu top ko tek ko sen beut parce que mo xew ci jamono moy star jamono ji boba parce que star bo ne kenn moy star kenn moy vip moy sayyiduna muhammadu xewi ku xew da nga xewi way rasulullah bam xewi ba legui du xewi ndax yalla neena ko ma lay def ci xolu nit ñi ñu lay bëgg far fasu yonentuy bam xewi ba legui musta xewi te du xewi ko fa gis jamono lay don mu diire jamonom jeex kenn moy ñew benen xale bu gëna xew jamono moy ñew folle ko way rasulullah kenn mënu ko folle Abdullah nek star makka fum genn xali jigeni dar ko top ko day genn sax li dem xali jigeni diko yundu ci sen miri diko yek ci sen kaw balcon di xol Abdullah ngir leer yonent bi nek ci mom beug Abdullah sop Abdullah kuka garal sa bop Abdullah nak ma bañ ndax leer yonent bi tax kerek bi papam di yegelum ne Abdou Mottalib yek lolu dafa tey Abdullah nak dom am nga 18 ans monako wa monako kan dem outil kay mo dem outil la soxna Abdoulaye bimi tak Amina Abdoulaye ngi tollu ci 18 ans Amina tollu ci 30 ans Abdoulaye tollu ci 18 ans Amina ngi tollu ci 30 ans parce que Abdou Mottalib xamna na domam ji jigenu makka sonal nen ko ta mom ku fegg wala parce que leer yonenté be nek ci mom ñuy dox pour mu wutuli ko soxna muy yaay yonenté bi ali salam kérok binu doxé dox ba yegg ba sori Abdou Mottalib nako Abdullah munako waw munako fi de dama am sama wëlëre bu fi dëkk gëjna ko gis torop dama bëgg nga xaar ma fi ma dem wax gis ak mom némé ko ak mom ñu continuer dem Abdullah nako amul problème baxna Abdullah bi Abou Talib Abdou Mottalib démé mi nga xamne moy papa bi mu démé ben xalé bu jigen ñi na Fatimatullah ñi na Qutaylatullah ñi na Qatlatullah jigen ju taru am alal bari alal lol beug ko joxe mu ñew xol Abdullah gis leer yonentou bi ci jiw Abdullah di folate yonentou leeru Abdullah leeru yonentou bi ci jiw Abdullah leer nañi
xalé bi jigéen bi nako waw yow yaay abdullah mi may dégg munako waw munako yaw lañu rayolon téméré gëlem ye pour nga muccu munako waw munako man dé lén rek la soxla ci yow tar bi nga am ak lèr gi nek ci yow jek gi nga jek de yek nana ab lèr mi ci yow lèr gogudé dama bëggoon so nangoon ma joxale téméré gëlem ba joxale man jigéen ji téméré gëlem ñu jadd ci nék bi def affaire ba joxale téméré gëlem mi ndax mom soxlu dara lu lèr gi nek ci abdullah abdullah nako yow loy wax munako lool la wax abdullah nako fal haram amal haram fal mamatu dunuhu def lu haram de moko gënal man abdullah to bobu islam ñewugur waye bobu abdullah mi ngi teunku ci diine ibrahima su turo nor bobu mi ngi teunku ci diine ibrahima ba mi tonto lolo ci diine ibrahima la nekkon munako man def lu haram de momako gënal ndax lu haram lu musa dagan bayiko xel munako téméré gëlem yoyu ngay wax xalaatumako bayila andak ta papa neena leer gi nekk ci man wota dem ci jigen ju xamnu moy kan papam ñew ñu kontene dem ñu may ko amina bañ ko may amina ci lendiga la abdullah andak amina ci la lay rasulullah tokhlu ci ndegal amina dem ci tokhlu ci ndegal abdullah dem ci ndegal amina ci sebi abi talib fofu lañu jébelé amina abdullah lèr ga taxu ci abdullah dem ci amina kerg bi abdullah tournaté tournaat ci sek ndaw si daf naka yaw yaay ndaw si mo don diko tiendo nako ndax yaw yaay ndaw si mo don arrêté kerg pour and ak man munako wa munako ah ma ngi ni de man abdullah paré na de sou la nexé diko togn ndaw si nako tay sax jaruloma sax dara yow fistine sax jaruloma ko ndax lèr gi mo don gis yaw gisutuma ko ci yaw lèr ga taxu ra dem ci jigen ju bax jigen yu moy amina kon nga yegg ne sallallahu alaihi wasallam fu mu jaar rek lèr gu mu jaar rek kamu jaar ndig la mu jaar kok sang jamono la koku kilifa jamono la moy ilif jamonom ba rasulullah ñew mom sallallahu alaihi wasallam kon ku sel gëna sel kuy bax yonentibe la gëna bax kuy yiw yonentibe la gëna yiw motax bo bëgge am teranga da ngay bëgg yonentibi bo bëgge yalla sopp la da ngay sopp yonentibi alayhi salam bo bëgge raw say mas da ngay sopp yonentibi alayhi salam bo bëgge yalla bayele xel da ngay baye xel yonentibi bo bëgge am sécurité da ngay sopp yonentibi alayhi salam ndax may yeb teranga yeb xewal yeb yalla jox nako yonentibi alayhi salam kon mi ngi nonu képpar sirina muhammad ngok ñi ngi ñaan yalla defal ñu jamm ak tawfiq ak taysir ci barke yonentiba ali salam ñaan tele bi yalla ko yalla barkel comme lu mu barkele yonentiba ali salam comme lu mu barkele souf comme lu mu barkele asman comme lu mu barkele ya yonenti yalla ko yalla barkel ci barke yonentiba ali salam nuyu wa mbaw nuyu wa yembal keur ma sa ti wa won peur keur may fal tabarakallah ñep ñu ngi leni nuyu di wax wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.